salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu seet si woon Serigne Massamba Serigne Massamba mu Serigne Saliou borom mos xam ñu fekk ko fii ci Parcelles Assainies unité 14 Serigne bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay Maam Lamp ñoo ngi ziare bu baax di fay nuyoo bi di ñaan xalifatul am bi taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér naka noonu laay siyaare ummu islamique bi yëpp di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa yàlla na yàlla fekk aw fanam mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Xadimu Rasuul di siyaare àdduna bi yëpp sama sëriñ sama soppe sama xarit muy sëriñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Saliou maa ngi koy ñaanal Mbacké foofu mu jëm yàlla na dàq fii mu jóge te noonu lay demee sax ndax jëf na ko fii kon maa ngi siyaare mboolem tarixa yëpp laayeen Ceneba Ñaseen Tiijaan Xaadir ummu islamique bi yëpp bàyyiwuma kenn képp koy wax ashadu an laa ilaha illallah di jàkkaarloog image bi maa ngi lay ñaanal ci yàlla ak yonent bi yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na ngeen bari jàmm ci barkeb Sayyiduna Muhammad réew mi yàlla na fa yàlla def jàmm kon Maam Lamp ñoo ngi lay siyaare di la wax ni nuyoo bi ñoo ngi koy jël di ko teg ci sunu loxob sëriñ muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu tasaareel ñu ko ci mboolem kër kilifa diine yëpp. jërëjëf macha allah sëriñ bi am na solo ñu dugg ci waxtaan bi sëriñ bi damay gis gars yi naan xam-xam. xam-xam ñaar la bu weex. ak bu ñuul. ñu bëggoon xam sëriñ Massamba borom mos xam moom ban xam-xam lay utiliser moom ci ban lay faral di liggéeyee. waaw xam-xam ñaar la muy bu weex ak bu ñuul bu ñuul bi moom wax dëgg yàlla xam nañ ko waaye duñ ko liggéey mën nañ ko waaye duñ ko liggéey xam-xam bi ñuy liggéey nag dafa jëm ci wàllu alxuraan ak sunguf ak fas waaye lu ñuul li moom wax dëgg yàlla xam nañ ko waaye duñ ko def li waral duñ ko defit mooy nekkul ne baaxul ndax am na ñu ci nekk mu baaxal leen kon mënuñoo wax ni baaxul waaye li ñu nekk daal muy li nga xamante ni bii ne wàllu ñaan yàlla la ci lu sell lañ koy teg muy alxuraan ginnaaw alxuraan barkeb xasida yi ci barkeb Serigne Saliou ci loolu la ñuy liggéeyee ak képp kuñ mënti liggéeyal na nga xam ne ci fànn bii lañ jëm ak yow ngir àndee ko ak yow ci li ñuy liggéey xam-xam bu ñuul nag terewuñu kenn mu def ko waaye xam-xam bi nga xamante ni bii ne ñun moo ñu gënal te ñu di ko liggéeyee mooy lii ñu tiim mu jëm ci wàllu alxuraan wàllu sunguf wàllu reen wàllu garabu ndoxu siti hémorroïde yi estomac ballonnement tension ulcère hépatique diabète yooyu daal ci la sunu mbir jëm waaye wax dëgg yàlla lu ñuul moom laalaguñu ko nag jëmaguñ ci mbiram wax dëgg yàlla te xam naa ni fii la nu sëriñ bi yemloo fii la nu yem. waaw kay. sëriñ bi ñu bëggoon a xam maanaam xam-xam bi maanaam foo ko tarbiyoo ba wuy si la waaw. waa xam nga xam-xam dafa doon loo xamante ni bii ne ñun ay dongalan ci daara ji la ñu nekkoon di jàng def naa juróom-ñaari at ci daara ji gisuma ndey gisuma baay ma jàng fiq jàng tasuuf jàng aarut jàng bayaan kon war naa mën a nekk ñu am xam-xam bu ñuy toogee di def wàllu asraar wàllu ñaan nag dafa doon loo xamante ni bii ne ñun dañ koo donn ci suñuy maam ndax ku xam sama maam man Kokki la dëkk Samba Gurel Diouf mooy sama maam waaye ku ñuy wax Daam Këneen mooy sama maam man sama maam daana toog daan ne du ma takk du ma naan xam naa bis bi may génn àdduna ajjuma lay doon wallahi wa rabbul musarraf ñi may seetaan xam nañ li may wax bis bi muy génn àdduna ajjuma lañ julli ji ba ñëw fekk ko ci biir néeg bi mu wàcc ab liggéey kon kooka lam doon wax ci digganteem ak boroomam dëgg la loola nag lii ñu donnoo ko ci suñuy maam ñun suñuy maam faj na rab bu ne waaye jaaxal na nit ku ne jaadu na sax ci kàttanu yàlla buñ defee lañu war a def fa suñu tëbiinu bàyyi war a rëq suñuy ndigg buñ cofee suuf sax jox nit aajoom war naa mën a faju waaye ginnaaw bi loolu lépp jàllee dañ koy doxee ci barkeb Serigne Saliou soo gisee ma naan kuy ñaan ci yàlla amut lu muy fayeeku bu fekkente ni li nga yor baax na lu mel noonu moo tax ma di ko wax ndax yàlla dafa dogal àdduna bii ñu nekk jërut àllaaxira
bànneex jërul bakkan. soo déggee ma wax nag mooy lépp loo mënti am ci àdduna fi nga koy bàyyi dem. te itam yàlla moo la bind sàkk la nga doon ab jaamam. mu ne wama shahidna ila bi ma allimna li nga xam rek moom nga war di seede. waaye man xam-xam bi ma xam rek laay seede. li ma xamul ci xam-xam munu ma ko seede. doy na sëkk misaal buñ doon wax sëriñ Masamba foo dëkk dama naan Touba laa dëkk. fan nga dëkk ci Touba ma ne Daaru Minam laa dëkk. fan nga nekk ci Dakar ma ni Parcelles laa nekk unité 14. benn numéro téléphone boobu may joxe chaque jour moom laa yor. waaye damaa bëgg ñu xam ni xam-xam dafa nekk loo xamante ni bii ne xaw ma bokku ci. te lii ñu nekk muy wàllu xam-xam di ci ñaan yàlla sun borom mi nga xamante ni bii ne moom moo sàkk jaam ñi. yàlla moom moo ni la in zakartum la asidannakum sant leen ma dolli leen waaye ñaan leen ma may leen. kon sañ nañoo jug ñaan ci yàlla suñ boroom def li ñu bëgg ci li ñuy ñaan. waaye boo gisee ma naan kuy ñaan ci yàlla amul lu muy fayeeku bu fekkente ni li nga yor baax na. wàllu ñaan dafa nekk loo xamante ni bii ni yow dangaa jug di ñaani dangaa dem ngir ñaan. kan ngay ñaan yàlla xamoo ndax dina la may wala du la may te suñ boroom mooy aji màgg ji mooy kiy maye. kon boo jàkkaarloog nit garanteel ko ak ñaan ne ko li may wax da nga ci teg sa bët wóoru la ndax di nga fanaan dëgër fii te tax nga di ko wax. wallahi hasim te mbooleem sëriñ si may dégg ci internet bi ñi ci ëpp da ngay dégg sax ab sëriñ woo ko téléphone dong asalaamaaleykum nga koy wax. mu njëkk laa xamal ni la seet gi ma lay seetal nangami junni la profitoo ci sa jëmm. ne moo ne ki ñëw ci yow toog di la ñaanloo ay tànkam la bank waaye bankul am xelam. te am xel dafa gudd lool. bërki démb nit jot na ma téléphone ne ma sëñ Masamba ma ne ko waaw mu ne ma man de dafa am benn sëriñ bu ma wax ni ma dama lay ñaanal laajuma la benn dërëm ba nga gis résultat nga doog maa fay. loolu la ko sëriñ bi wax nee na waaye sëriñ bi lam ca teg mooy fay gi ndax da ko wax ni ko boo gisee résultat doog maa fay ba pare ne ko damaa xool sa mbir sarax yi nga war a génne mi ngi toll ci 1,000 mu ne ko sarax yi laa bëgg nga def ko. mu ne ko ndax mën naa koo def ci sama kër. xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme mu ne ko déedéet mënoo koo def ci sa kër maam Lamp mu ne ko mënoo koo def ci sa kër man nga yónnee 1,000 ma defal la sarax bi. kooka bi ma woowee di wax ak man xaw ma woon lu ñu waxtaan ñoom ñaar daf maa woo wax ak man ba yeggal ma ne ko man de du ma ne la fay ma waaye xoolal li nga am ci weexal nga jox ma ko ñu ànd ñaan ci yàlla. loolu moom jàmm bu ne sañ na ko te itam noonu laay ñaane lu ma mas a ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou li ci ëpp Serigne bi may na ma ci ndam. ndax yàlla du lépp lay sottal te itam ay jaam yu xeebu lañ ci kanam suñu borom kon bu ñuy ñaan nañ bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom daf ci am solo trop ci kattanug yàlla. macha allah sëriñ bi kàddu yi am na solo loolu am na solo trop lu mat a leeral la. waaye sëriñ bi dama bëggoon nga ñëwaat ci benn point bu am solo boo xamante ne man damay gis internet bi foo tourné noob 24 heures noob jooni noobu une semaine noobu 2 moom daal doo comprendre moo bëggoon xam daal. waaw maam Lamp. waaw nopp moom bala ma cee wax dama bëgg ñu xam ne nopp yi may lim amul bu ci am sëriñ bu la ko wax sa xaalis la soxla loolu man dongab sëriñ Saliou bi maa ko wax man sëñ Masamba sëriñ bu ne la noo bëgg 24 heures laa yor di la ko defal daa bëgg a lekk sa xaalis waaye lam la wax dara du ci dëgg. sëriñ bu ne la noo bëgg jooni laa yor di la ko defal daa bëgg a lekk sa xaalis waaye la muy wax dara du ci dëgg. sëriñ bu ko mën nag noppi naa barke Xaadim Rasul ma jox la 5 millions nga téye ma boole ci oto buy jar fukki millions loolu defe naa fukki millions la ak juróom ma jox la nopp goo xam ne dama naan la daar la jooni nga may noobal noob gi ma toog bu sottee ma jox la 15 millions yi. sëriñ bu ko ci man woo ma sama numéro 77 le 613 07 23 maa ngi nii kuy làqatu du ko wax te lu ne fàng kenn du ko jeex. bi ma ci gën a yéem bokk na ci noobu kànnaar gi ñuy wax sama kànnaar bi soo jëlee caabi ji tifli ko tëj kànnaar bi toogal fi nga toog woo ki ngay woo dina la fekk fi nga nekk ay caaxaan la. su doon dëgg la moom mi nga xamante ni bii ne moo yor kànnaar gi moom moo koy tifli toog fi mu toog ne ma àddina bi yëpp wuy si ñëpp wuy si ko nit ñi ñàkk ko wuy si moo tax mu génnee kànnaar bi di ko publicité ngir din ñu jot ci. ba tey nopp dafa am ay façon dafa am nopp goo xamante ni bii ne ki ngay noobal boo ko seetalul nopp gi du sotti da nga koo war a seetal ba xam kim lay nooploo ku nuy mën a jàpp mu tëdd di nelaw la wala ku nu mën a jàpp mu solu dàllam di dox
wala kun mën a jàpp mu simmiku di sangu. ndax nit dafa am ñoo xam ne seeni rab mënoo ko jàpp te jaaroo fii dangaa war a xool ba xam lan mooy tabi'am lan mooy rawxaanam lan mooy biddiwam lan mooy ay saraxam danga ko war a xam ba noppi. waaye ba tey may dellusiwaat ci sama baat bi kuy ñaan ci yàlla amut looy fayee ko bu fekkente ne li nga yor baax na. ki ngay noobal jël noob gi jox ko mu doon noob bu nu war a sëf nga jox ko luñ takk ci garab waaye xam nga ni googa noob du jàpp maam làmp. ki ngay noobal lu ñu war a sangoo nga ni ko takkal lii googa noob du jàpp. ki ngay ñaanal ci àdduna ku mën a doon nga ci sàkku ab xaalis xawloo lim lay ñaanal ñaari problème mënuñoo ànd nit mënta ñëw ne la sëñ bi dama am problème sàngam nga koy wax sa problème. ñaari problème mënuñoo ànd nit mënta ñëw ne la sëñ bi dama am problème yaakaar ko ci yow yaakaar ni baatin baa ngi fi nga koy wax sa problème yow loolu mënta ne. nañ bàyyi caaxaan yi te waxante dëgg. noo bugg 24 heures amul noo bugg jooni amul noo bugg daar amul léeg-léeg nga gis ku lay noobal sax danaan la bul coupé ma noob ko fi ma toog nga gis ko léeg-léeg nga gis ku naan la noob gi ma lay jox soo demee toog léegi moo lay woo téléphone nga woowaat ko doo ko jot li ma gën a naqari nag bokk na ci loolu moo ma gën a naqari ci mboolem sëriñ bu may waxal képp ku koy def nag ci nga bokk muy sëriñ amoo lenn looy def ci àdduna lu dul joxe sa numéro bi ñu di la woo yónnee la nit yónnee la xaalisam jox la ko nga toog ci internet bi joxe sa numéro nit yónnee la xaalisam mu di la woo mënu laa jot lu ko gën a ñaaw amut. li ma gën a naqari ci sama àdduna ci la bokk maa ngi koy lancé bépp sëriñ bu koy def maa ngi ñaan ci doole rasulullahi yàlla na la yàlla rey nga wuute ko ndax moo ko gën. sëriñ bi bu ma jógee ci nopp bi damay ñëw ñu tëjee ci maanaam ci wàllu dëddale bi tamit. ak dëddale am na ñoo xamante ne tamit dañoo am fit ci côté boobu noonu wàllum dëddale comme ñaar ñuy ànd ñoo xamante ne dañuy bëggante wala ñu bokk ci wàllu liggéey wala ci wàllu sëy comme dëddale. waa dëddale moom mënuma cee wax ndax duma ko def ñi ànd xamoo seen ànd bi fu ko yàlla toggee ba mu ñor bu ko suñ borom di yàq nga lànk yaakaar naa ni ñam wa dana la lakk yow ci sa wàllu bopp. mais lu am la. dëddale lu am la. yow gëm nga ni am na. ndax xam naa ko te dama ko man lool waaye duma ko def dëddale lu am la lu wér la man fi ne dëddale bi gën a garaaw ci àddina ma di ko def ci ñaari nit ñu juyoo laa koy def wala ñaari dàll dof ci laa koy def wala ma def ko ci ñaari dàll nit ñu rombante ci mbedd mi kii romb nii ma tibb suuf fii ci tànk bi tibb suuf fii ci tànk bi wallahi al-asiim am na lu ma ciy boole ku ma ko defal ci àdduna dëddale bi day jàpp waaye du ma dëddale nit ak nit ndax xaw ma fu yàlla toggee ànd bi te léeg-léeg nga dëddaleeg nit ki ku mu bëgg léeg-léeg nga yàq diggante nit ak nit ñu war a nekk ba bis penc nga yàq seen àdduna daray àdduna jarut loolu man daal lépp luy boole mën naa koo def lépp luy kaaraange mën naa koo def lépp luy muslaay mën naa koo def lépp luy ubbikaay mën naa koo def lépp luy bayre tax ñu xam la mën naa koo def waaye lu may lii déedéet jubluwuma ci ndax sama sëriñ Saaliw la danaan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon tàqale waruma man dongub sëriñ Saaliw la jërëjëf maam Lamp. sëriñ bi macha allah kàddu yi am na solo kontaan nañ trop waaye nag balaa ñoo tëj dama bëggoon nga may ñu benn secret boo xamante ne nag pour sama classe gi sax di ko utiliser ñoom ñi nga xam ne amul ñu fayee sëriñ. waa xam nga bu fekkee tëddi bi ne yàlla dafa dogal ak fi jamono toll lii damaa bëgg ñu daggal ma ko dugalal ma ko fépp ci àdduna bi li may wax nii fi jamono toll ñuy tudd borom ñaari tur yi maam Lamp réew mi dafa tàkk jëppit ndax turu borom ñaari tur yi te ñu nekkoon nag ñoom ci kaw suuf si di dox ñun donte ñi ci ëpp moom gars yi ñu ngi leen di teg loxoog leneen ak leneen waaye nekk gi nekkandoo woon ak ñoom ci kaw suuf mën naa tëj lu bari ci sunu àdduna ñun ndax ñeen fukki guddi fu ñu teg seen tànk loo fa jàmm yàlla du ko nangu maa la wax lii kay ñeen fukki guddi borom ñaari tur yi fu ñu teg seen tànk loo fa jàmm yàlla du ko nangu. secret bi ma ciy njëkk a joxe baykat yi laa koy jox yéen ñi nga xam ne yéen a ami tool tey bay nag ku nekk jàngalu kaamilub alxuraan boo ko mënta jàng ci say tool na nga dem ba ci sa kër ñu jàngal la kaamilub alxuraan defal la ko ci ndox wala ñu defal la ko ci suuf nga sotti ko ci tool yi ci kattanu yàlla dana naat. maa ngi waxati nag ndax newoon naa Tabaski ba ci suba ga nañ ko bàyyi xel
lii xew ci tabaski bi ci suba ga lii xew ci tabaski bi ci suba ga it ñëpp ci teg seen bët yàlla nañ ko yéex a gisaat ci barkeb rasulullahi waaye maam làmp dafa am lu ma ñor lool loo xamante ni bii ne maa ngi koy lancé bépp appel bépp sëriñ bu ci nekk nañ ci génn gënut muy ab sëriñ bu encaissé xaalisu jàmbur war na koo mën a jox ay ñaanam war a mën a encaissé appel yi waaye ab sëriñ du yor ñaari téléphone ba ñetti téléphone benn bi nga jox ko nit mu di la wuyul ana sëñ bi nga ni sëñ bi daa génn nee na nga woo ko ci beneen numéro bi te numéro booba am WhatsApp am Wave am Orange Money am Ria am lépp sëñ bi di encaissé xaalis bi toog fi mu toog war naa mën a encaissé appel yi di encaissé xaalis te doo encaissé appel nan ko bàyyi képp ko séqalanteel xam ne li ngeen jëflante donc ko war a jox nga jox ko bu la woowee nga wuyu ko loolu muy dëgg képp ku ci nekk ci ay caaxaan kese nga nekk secret bi may mayee nag di ko tàggatoo képp ku ko man nanga ko defal sa doom ci xale yi laa ko jëmee xale yi seen tiitaange bari na seen nelaw guddi li muy yàqu bari na képp ku am sa doom mu doon gone gu ndaw wutal benn doomu jinjeer astaghfirullah doomu laaj ngay wut nga takkal ko ci loxob càmmooñam nga wut doomu pitikoolaa takkal ko ci dënnam saytaane dëmm rab lu bon dara du ko yàqal dara ci kàttanu yàlla te dana màgg ba jëriñu bokkam dama ni képp ku am doom ju ndaw surtout xale yi nàmp ak ñi jàng dox ñi ci toll seeni waajur nañu wut ñaari doom yi ma lay wax doomu laaj doomu pitikola bi ci dënn bi lañ ko koy takkal muy lang duñ koy bënn takkal ko ci dënnam muy lang doomu laaj bi nañ ko takkal ci loxob càmmooñam man maay wax de képp ku bëgg sa doom mucc rab jinne saytaane lu bon lépp luy gàllankoor xale ba tax mu mën a të takkalal lii sa doom defal naa la ko addee Serigne Saliou